genre où situation yu lendam yoy moy jaxassé de xelu nit ñi moy tax nit ñi di tiit moy tax nit ñi seen fit di recc limu warona wax moy dañuy respecter constitution ndax loolu lañ waxanté won ak askan wi bu février joté candidat yi nga xamné ño wara présenter wu sénégalais tan ci kenn def ko président wax deug yalla loolu compliqué wul ndax nonu aussi le président Macky Sall yexé ci nguur gi kon ba nga xamé né def nañ référendum 2016 bi defon nañ né wéranté dootul am waye ñu tok 6 ans après wéranté bi amat premier ministre bi léralu lu ci dara ba nga xamné bi yow bu féké né da nga bëggona investir sax da nga nan mais ma téy li may investir ndax xeyna wéri di ñëw fitna day am ndax nak bo fi bu ko indi lo xamné yoon nanguuko mais ciow ngay indi donc lolo tax comme léralu ko man ma japp né vraiment damay soutenir motion de censure té nak franchement défé na né war nañu vraiment yërem askan ñun ñëpp ci askan bi lañ bokk fitna lu koy indi ñu moyta diko té indi ay affaireu 3e mandat ñëpp xam nañ né fitna lay indi donc ku ci wara wax na nga ci wax vraiment pour que ñu déllu ci waat sénégal niko nit ñi gissé à l'étranger image bu baax bi nga xamné am nañu ko ñu continuer diko am suñu démocratie continuer di law man awma ben du institutionnel du personnel du lenen ken musuma cité ci ay rapport audit té audit nañ ma man primature mang fa jogé depuis 2014 lolu yagal waye nak nit ki bu féké né dafa taxaw di wax deug té amo loko opposé voilà di nga sos mais vraiment lolu rek la parce que yeen xam nga né position yi ma ma sam bu fekkone né état amna lu mayorel kon batay dafa la né fi mu ngi sen presse yek ci sen radio lolu nak sama décision la parce que man fi ma mësa liggéey aussi gorgolu na ci ba yalla jappalé ma ci li nga xamné lañu wara wax ci walu xaliss té mu scandaliser askan wi yeb moy fond covid bi nga xamné audit bi génn cour des comptes sénégalais yi jaxlé won ñi seeni ay mbokk fatu ci ñun ñi ñu am ci xarit vraiment yo xamné ñi suñu xol lañu néwon wala ñu bayé ko fi ñu bari mënatu seen liggéey yaqku ci ñu dajalé 1000 milliards wala jox ko ñi ko wara liggéey rapport bi neñu li lañu ci def vraiment def na né tay sénégal yeb ci walu wo du affaireu politique sax dootul affaireu politique parce que affaireu yermandel wala lo xamné li askan wé ko momone bañu jaxlé ñañu ko denk nak jël ko def ko seeni poste lolu dañ ko wara leral bamu gëna leral waru tayem nonu rek ñu né lire nañ ko daldi jall ci lenen